Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Colisée de l'éveil, il y a un espace pour xamantene nak dañ fay xalat lepp lo xamantene dafa aju ci doomu adama ki koy amal diko animer di mam cheikh ahmed tidiane aussi di seut ci al maktoum radiyallahu ta'ala anhu momé nak sax seutam la waw momé momo amal li di colisée de l'éveil mom nak limu bëgg moy top ci ay tanku trondo wam ahmadou sabar ba di ñu défal portrait wam ki di dom ci serigne mustapha si di responsable moral bu daïra moustachidine wal moustachidat besoin d'épanouissement yoy yeb ay illusion la ndax lo yeb société ko indi société ko soxla ci yow wayo soxla ko ci société bi badi moustachidine min ko lolo ak ndaw yi nga xamné ne xam xam dalena ñor mam cheikh ahmed tidiane si nek doomu serigne mustapha si responsable moral bu daïratul moustachidine wal moustachidat mu am lu tollok ñaar fukki at ak ñet japp ñaar fukki at ak juroom bu ñu sukkandiko ci ay xibar mam cheikh ñu tuddé ko al maktoum radiyallahu ta'ala anhu ñu bari am ci fel ci mom sa yu génné rek di wax li di xam xam ñor ko lolo mu and ci ben rigueur scientifique ba taxna rek mu samp li di colisée de l'éveil mu jotay yo xamné ne des fay waxtane xam xam ñu lal ko ci dine ak jamono ñukay amal ay besoine ci wéru koor bi ñu némé ko fa ay ndaw yu bok ci murtashidine ak yeneeni tariixa waye tamit ño xamné na sax ci yeneeni dine lañu bok lepp xam xam sabab ko boko déggé rek nga xam kuy way juram mam cheikh ahmed tidiane si ci wax ju dalja kalama ju neex ja waye lepp sukkandiko ci xam xam moy rigueur scientifique bi nga xamné né ñamuy andal wala ñakoy deglu nangul nañ ko ko ci ay waxtanam da koy tek ci li nga xamné né moy diiné ak jamono comme niko professeur de communication bi di mam cheikh ndjay waxé mu jige lol ki nga xamné né moy way juroom bu goor mom mi di wax né ab talib akan la ci ki nga xamné né mo responsable moral bu daïratul moustachidine wal moustachidati ci li nga xamné né moy programme daïra bi dang koy gis né sa suné mi ngi ci organisation bi ngir rek wone talib bi xamna ne mi ngi koy wax diko biral diko fessel sa suné ñen ñi japp ne ne jël na jikko yu bari ci nga xamna ne moy al maktoum ca wax ju teyja ca dalja way tamit bëgg li nga xamna ne moy xam xam pharmacie al maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara ta pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city say ram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xour djugal ci sa bop gaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam giour gi new katan yow mi amé diabète bul ko waj gawol joko ak pharmacie al maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga beug ba ci bayre istikhara gawol joko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen joko wi ak pharmacie al maktoum xétu jangoro bu ngeen meuna am ba ci listikhar bay rek ubbe ko genné ciat ci sa yara woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuruna ala nuruna ala